asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 Manchester City door na Crystal Palace dal di sës ñi di waa Arsenal ñaari poñ képp dox seen diggante kon Arsenal amatul jotu nelaw fi mu ne nii digganteem ak City ñaari poñ ca dox moom mu ngi ca 79 Man City mu ngi ca 77 lii lépp mu ngi xew gannaaw victoire bi mu am tey ji ci kanamu ñi di waa Crystal Palace bu Ismaïla Sarr 3-0 Semenyo Marmoush ak Savinho ñoo dugal bit yooyu la tax na ki nga xam ne mooy Pep Guardiola di dundee yaakaar ngir gagné championnat bi voilà ñu nekk nag équipe boo xam ne foofu la ci Etihad Stadium mooy seen stade moom gëj nañu fa ñàkk match ndax suñu xoolee li nga xam ne mooy fukki match ak juróom-ñaar yi ñu fa mujjee football yëpp kenn dooru leen looloo tax kon tey jii ñu dal di assuré facilement la ñuy door ñi waa Crystal Palace Ismaïla Sarr moom titulairul mais dabe na dugg na ci match bi waaye nag ñu gis ne mujjul woon dégg nga maam mën a dimbale équipe am boobule City kon moo gagné fi mu ne nii digganteem ak City Arsenal comme ni ma leen ko waxee 77 79 la 2 points képp a dox seen diggante bu dee fële nga xam ne mooy France moom championnat ba moom dèjà jeex na ndax ñii waa Paris Saint-Germain gagné na ko tey jii gannaaw bi mu dooree Lens ndax Lens moo toppoon ci ginnaaw moo tax sax yëf yi dal di yéex a jeex doon dundee yaakaar waaye tey jii lépp dal na fi jaari tàbbi géej ñu ngi ci 33e journée France moom benn bëccëg a leen dese ndax li nga xam ne mooy championnat ba 18 équipe la voilà kon mu mel ni li nga xam ne mooy match bu mujj ba xëy na match fête lay doon ndax ñii di waa Paris moom gagné nañu li nga xam ne mooy championnat bi dèjà tey jii gannaaw victoire bi ñu am ci kanamu équipe boobule di Lens 2-0 ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Mbaye l'international sénégalais tey jii balaa dafa dal di dugal ci match boobule moom sax day remplaçant la ndax dégg nga maam titulairul bi mu duggee yàggul dara ci la dal di lakk caaxi Ibrahima Mbaye bi nga xam ne gis nañ ne temps de jeu am sax dafa limité lool ak équipe boobu di Paris Saint-Germain waaye nag ñu gis ne match yu mujj yi maanaam depuis daal ñuy écarté woon ko fi am na jamono boo xam ne kenn gisatu ko woon fenn temps yi nag ñu commencé koy gisaat gis ngeen fan yi rek yàggul dara joué na fi marqué tey ji encore lu ne mel moo am 76e minute la dugg maanaam bi jongante gi desee fukki simili ak juróom waaye mu dal di dugal li nga xam ne mooy ñaareelu bal bi tax Paris Saint-Germain kon dal di dóor Lens bu Ismaïla Sarr ak kooku di Ibrahima voilà dal di gagné loolu di championnat bi kon moo ngi noonu léegi nag ñu gis ne ki nga xam ne mooy Luis Enrique moom xam naa ne maanaam jàmbaar la joo xam ne foofa di Ligue 1 française moom moo fa teg tànk ndax kat bu fekkee ne ñi di waa Paris daan nañu rëcc le léeg-léeg benn rot gars yi for Enrique ba mu fa duggee ba léegi maanaam yëfi moom da koy tegle 2024 2025 2026 yëpp mooy gagné li nga xam ne mooy championnat ba jamono bii ñuy waxee ak yéen mu ngi ci 11 titres ci ñetti at léegi nag ñu ngi wax ne sax day fi mu ne nii moom mooy ki coach bi ëpp lu mu gagné ay trophée ci histoire équipe boobu di Paris Saint-Germain waaye itam tolloo kii ñuy wax Laurent Blanc moom itam amoon na lii di 11 titres waaye Luis Enrique mën na koo jiitu léegi ndax kat bu fekkee gagné na match bi nga xam ne war na ko jouer ci final Ligue des Champions su boobaa dina am li nga xam ne mooy 12 titres dugg ci taarix voilà kon mu ngi noonu xarañte dëgg la am moom ko Luis Enrique ndax collectif bi nga xam ne tabax na ko ca Paris Saint-Germain tax na kenn mënul jouer ak ñoom gis sa bopp mu boole ci di gagné ay trophée xam nga di football lu rafet boole koo gagné ay trophée dafa neex voilà ndax bay football te gagné woo li nga xam ne mooy ay trophée itam daanaka du saf dara mais Enrique moom résultat la lay jox gol bu nice macha allah moo tax Paris Saint-Germain jamono bi ñu ngi dégg nga maam def lu dara jarul foofu la ci Europe bu dee fële di Espagne moom FC Barcelone tey jii dafa dal di ñàkk moom xam ngeen gagné na championnat ba pare waaye tey jii doon jouer match boo xam ne dafa tourné woon ab équipe am xëy na doon jox ñenn ñi chance ndax am na ci ñoo xam ne daawuñ titulaire tey jii titulaire nañu waaye nag match boobu dañ ko mujjee ñàkk voilà Barça dañ ko mujjee dóor ñii di waa Deportivo Alaves moo ko dal di dóor match la woon boo xam ne ñoom soxla nañ ko ndax Alaves fi mu ne dafay xeex ngir bañ wàcc moom nag avant daal de la nekkoon balaa ñuy jouer match tey bile bi mu dóoree nag gis nañ ne voilà def na ay pas ba tey jii nag mu ngi ci batul bi maanaam mu ngi xeex ngir bañ a wàcc ndax suñu xoolee moom ak ñi nga xam ne njëngi maam ñuy xëccoo ci benn poñ képp dox seen diggante kon ba tey jii foofu kenn muccagul waaye victoire bi nag fi mu ne nii daal dina koy beesal ab yaakaaram ngir mu war a mën a des ndax ku mën a dóor Barça war na mën a dóor yeneen équipe mën a génn ci li nga xam ne mooy mbir yi voilà dal di championnat bi moo tax victoire bi ñoom soxla woon nañu ko léegi nag mu am lu mu yàqal Barcelone ndax kat Barcelone bi nga xam ne amoon na chance su gagné li nga xam ne mooy championnat bi ak 100 points loolu moom mënatul nekk Barça mënul am 100 points fàttale ko mos nañu ko fi def waxoon naa ko fi voilà Real Madrid ak ki nga xam ne mooy José Mourinho gagné woon nañ fi championnat bi ak 100 points Barça moom itam ak Tito Vilanova voilà defoon nañ ko fi voilà waaye nag ñu gis ne loola moom ren bi amoon nañu chance def ko ndax bu ñu gañe woon match yi leen dese konoon doon nañu ko mën a am malheureusement pour ñoom ndax tey ji défaite bi ñu jël tax na loola moom mënatul nekk xanaa beneen yoon voilà kon moo ngi noonu victoire u Alaves la boo xam ne amal na leen njëriñ lool waaye itam li mu yàqal Barcelone comme ni ma leen ko waxee téeméeri poñ yi ñu doon ñoo di mu jël sutti ci yooyu jamono nag FC Séville moom itam di xeex ngir bañ a wàcc voilà tey nag mu dal di dóor Villarreal bu Pape Gueye 3-2 match bu neexoon sax voilà Pape Gueye nag gannaaw blessure bi mu amoon tey ji jot na joué ci match boobu titulaire la woon
woon waaye dañoo ñàkk match boobule ndax Séville moo ko doon 3-2 gannaaw li nga xam ne mooy jënd bi ko Sergio Ramos jënd démb tey ji ñu daal di def li nga xam ne mooy performance bu rëy bi le fekk ji Villarreal bu dëkkam ba noppi dóor ko Villarreal fi mu ne nii bokk na ci yi gën a taxaw foofu la di Espagne voilà ndax moo nekk li nga xam ne mooy 3e bu ma juumul ci li nga xam ne mooy championnat bi te Atlético de Madrid sax Villarreal moo ko jiitu kon équipe baax la def ngandi saison mais tey ji FC bi da koo dal di demaam dóor 3-2 tey ji li nga xam ne mooy FC dal dina wane jaloore boo xam ne fi ne nii loolu mën na ko may chance muy wéy di des ci championnat bi ndax FC bi bu wàcc moom xam ngeen ne loolu musiba la mag la bu am taarix waaye nag li nga xam ne moo foni ci li nga xam ne maanaam li reelu ci loolu di championnat bu Espagne bi maanaam équipe mën na jouer tey ji ñu ne day bëgg a wàcc wala mu jouer ñaari match qualifié dem Europe te loolu nag fi mu ne nii moom la ñu gis FC bi tey jii ñuy waxi yéen ba tey jii voilà mu ngi xeex ngir bañ a wàcc waaye mel na ni daal li nga xam ne mooy résultat bi mu am ñaari match rek daanaka bu ko gagné woon mën na am chance bu qualifié dem Europe ndax Getafe fi mu ne nii nga xam ne daanaka place ba mu nekk bu fi championnat bi moom day dem Europe voilà diggante ak FC bi la fa dox ci ay 4 points lay dox su ma jumul wala 5 points côté boobu daal koo bari kon ñaari victoire rek daanaka Séville bu ko amoon dafay dem ci li nga xam ne mooy Europe te bu ñàkkaate ñaari match mën na wàcc dem deuxième division loolu mooy li nga xam ne mooy jiitu wante bu néew bi ñu gis li nga xam ne mooy championnat bi tàmbale ko ci suuf yéeg ci kaw benn poñ ngay gis am na ci équipe yoo xam ne sax ñoo tolloo ay poñ ay benn ay ñaar maanaam yëf yi dafa jegewante ba nga xam ne booy ñàkk gaa yaa ngi sa kaw booy gañe it yaa ngi ci kaw loolu mooy taxawaay bi jamono foofu la ca championnat bu Espagne Habib Beye bi nga xam ne kat jamono bi mooy tàggat équipe boobu di Olympique Marseille kayiti xibaar yaa ngi xamal ne dañ ko dal di proposé ñii di waa AS Monaco moom nag coach la boo xam ne am na xarañte waaye nag ñii di waa Marseille fan yi seen yëf dafa doxul dara gis nañ benn match bu yàggul ba tax na ñu ngi espérer ngir dem Europe maanaam Ligue des Champions waxatuñ ko mais fexe dem Europe moo xam conférence wala Europa League waaye nag am na ñuy laam-laamee naan Habib Beye moom maanaam ñii di waa Marseille moom bu saison bi jeexee dinañ ko dàq am na ñuy wax loolu ndax kat li nga xam ne mooy objectif yi ñu ko tegaloon maanaam atteindre ko te mooy lan bokk ci podium bi waaye gagné li nga xam ne mooy coupe loolu yëpp fi mu ne rëcc na ko kon moo ngi noonu tax na ba fi mu ne nii place am bi xëy wóoratul léegi nag nañuy wax ne daal dañ koy proposer li nga xam ne mooy ñii di waa AS Monaco loolu kay di xibaar yu takku tey ji dal dinañ ci ñëw Pape Thiaw bi nga xam ne mooy tàggatu ñu génne dafa war a yébaane ab listam de 21 la war a doon voilà buy alxames bi di ñëw kon ci lay yëgle li nga xam ne mooy joueurs yi nga xam ne woo na leen voilà bi yoon nag conférence de presse lay def kon dal di yébaane li nga xam ne mooy ab listam muy liste définitive bi wax nag la programme bi commencé maanaam ñu waajal suñu bopp ngi jëm ci coupe du monde bi le 21 bu dal di publier li nga xam ne mooy listam bi 26 ci la ñuy jël li nga xam ne mooy drapeau bi 27 ñu jógee fi dal di dem fële ja États-Unis 31 mai ci la ñu joué suñu match bu njëkk suñu diggante ak ñi di waa États-Unis muy match amical waajal lii di 9 juin ñu joué deuxième match bi war a dox suñu digganteeg Arabie Saoudite loolu mooy programme bi su ko defee rek ñu dal soobu ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi bu dee nag suñu gaynde yi xale yi maanaam jeunes yi U17 bi nga xam ne ñoom ñu ngi ci lii di coupe d'Afrique ba wala ñuy tàmbale li nga xam ne mooy seen campagne wala ñuy commencé ñoom voilà dañu war a joué seen digganteeg Afrique du Sud bu juróom-benn wala ñeenti waxtu jote ci ba 16h 17 dinañ joué suñu digganteeg Ghana le 20 mai nag ci la ñuy joué diggante ak ñi di waa Algérie fàttali leen nag équipe nationale U17 boobu ki nga xam ne mooy Lamine Sané ancien capitaine national bu Sénégal voilà moo leen di tàggat ci jamono bi moo leen yóbbu ci CAN boobu Paris Saint-Germain dafa bëgg signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Martinez bi nga xam ne joueur Real Madrid la ca goney Real la nekk voilà moom bi nga xam ne bi mu am fukki at ak juróom joué nag équipe première bu Real Madrid ci saison la woon gannaaw gi nag mu amoon fi blessure bu grave boo xam ne jëloon na ko daanaka atum yàlla mu fubalul saa yi nag mu ngi toj ak boy yi ñoom ñoo fi gagné Ligue des Champions bi bu yàggul muy champion boobu ñu tuddee Youth League léegi nag kooku nga xam ne mooy Juan Martinez boobu Paris Saint-Germain mu ngi ci ay tànkam bëgg na ko signé te nag jamono bi ñu ngi koy tegal lool ak loolu ngir daal di koy signé te nag dig nañu ko ne bu fekkee signé na ak ñoom maanaam saison bii di ñëw nii sax dina am li nga xam ne mooy chance jouer ak li nga xam ne mooy équipe première bu Paris Saint-Germain Michael Carrick jamono bi nee nañu mooy candidat bi gën a wér ngir daal di nekk coach bu Manchester United jàpp nañ ne daanaka mbir mi voilà kon Carrick amaana mooy des foofule loolu lañ gën a njort te bu fekkee loolu confirmé na su boobaa dina waxtaan ak Manchester United ci lii di contrat bu bees boo xam ne xëy na salaire bu gën a duun lay doon voilà ngir mu war a nekk loolu ñuy tuddee permanent coach buy war a jiite équipe boobu di Man United Lewandowski nag kayit xibaar xamal nañu ne moom day jógee Barça ndax diggante ak Barcelone voilà jubóowuñu ci li nga xam ne mooy signé waat contrat bu bees moo tax agent libre lay doon kon bu saison bi jeexee maanaam dafay dem kaw loola nag li ñu gën a njort mooy dina dal di dem li nga xam ne mooy Arabie loolu te am na ay club yu nekk ca Italie yoo xam ne ñu ngi koy bëgg waaye daal li ñu gën a njort mooy mu dem ca Arabie Saoudite ndax kat foofu gis nañ ne xaalis bu takkoo nga koy xaar ñu ngi tudd Al Hilal bi nga xam ne pare na ci te xaalis bu takku waaye itam ñu ngi wax ne fële ca MLS bi itam mu Major League Soccer ba fële ca États-Unis am na yi club yoo xam ne bëgg nañu ko moom kooku di Lewandowski